di lekk loolu pas-pas bu wérut bi moo ko andi moo tax suñu réew yi ñu jàpp ne mën nañoo redresser économie bi te duñ ci boole nit yi diine yi ñu réparé waat pas-pas yi nit ñi parce que da gis ku góorgóorlu def business am liggéey lu bare bari mais pas-pasam bu ñàkk a baax dana tax loolu mu liggéey lépp benn bis mu jox ko benn waaye weexale ko te gis nga góor su góorgóorlu di am di siletement di jaay lu ni ba yàgg nga ubbi am bitik commencé jaay benn waaye fa romb ko cartable am rek ne la ah doom ah yaa ngi góorgóorlu de waaye loo duggee loxoy neen te da nga ci génne loxoy neen waaw daal di kër yi génne saak ba waaw daal di kër yi génne béjjën la boo ko takkoon ci comptoir bi fii wallaay clients yi ñi nga dendal ñëpp yaay jarle waaw xam nga boo ko déggee moom nit doomu aadama dafa xër bu déggee lu neex rek bu déggee loo fi jaay yaay njëkk a jarle waaw loo jaay du lamb dana waaye loolu mooy la Iblis campagne woon Adama rek hal adullukum ala sajaratil xuldi Adama ak Awa ba ñu duggee biir aljanna xam nga seen affaire baaxoon na ba noppi bañ toog Iblis fekk leen fa nag propagande leen doomu aadama dañu bindaale ci moom xër lu mu am bu déggee leneen rek lu neex du xam ba xam mën naa nekkam déet sax ndi leen kaay leen lii de àjjana baax na waaye nag li ko yàq de mooy dee de da ngeen di dee de waaw da ngeen di dee de yàlla de moom doo ngay dund de ñu ne waaw naka ci pexe nag mu ne sajara garab gee mu leen tere de mooy sajaratul xuldi la tudd garabu lekk doo dee waaw ku ci lekk dootoo dee bu ngeen ci lekkee moom yàlla mi leen bind sax duutu leen mën a rey bu leen bëggoon a rey du ko mën xam nga loolu xam ne waaye loolu neex na kat fa akala minha ñu daal di lekk gis nga musiba mu leen fa badat lahuma sawatuhuma fii itam yow miy góorgóorlu kooke itam loolu lañ ñëw wax la ko ne la lii de soo ko takkee wala nga def ko da ngay am nangam waaye nag du la ko jox ci loxoy neen daal di commencé wàññi sa capital nag waaw commencé wàññi sa capital la nga amoon ko si néew mu am lu mu ca yóbbu te bu ëllëgee mu ñëwaat joxaat la leneen di yóbbu ba bootul mën nga faa sax doxee daanu te itam effort ya nga doon def ak di jéem a déggoog nit ñi di jëfandikoo say compétence da nga koy wàññi ndax da ngay jàpp ne lii mu la takkal mooy régler problème yi waaw xam nga njabar day éliminer compétence yi nit fi ne boog sa xale yu bari ci wàllu examen yi ñu ne yóbbu naa la ca sëriñ ba ñaan na ca big ba nga ne ma jëratul may réviser may sonn ci révision bi waaw sama yaay ñaanal na ma takk naa téere wala ñaanal nañ ma ca big ba nangam defee na loolu dana la jàllale moom musiba la mais suñ la bàyyoon nga wakkiirlu ci yàlla sukkandiku ci say compétence da ngay dem mais njibar moom da ko éliminer day mujj jëratul nga ciy sonn affaire bi rek la na ma noppi béjjën bii lang daal rek la na affaire bi waaw jëratul ngay sonn mën ngaa dem nelaw yow